yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallama sallallahu alayhi ya habibi ya rasulallah waxati nañu xadis boo xamante ne xadis bu am solo la ci wàllum jënd ak jaay te loolu ñëpp la concerné muy commerçant bi commerçante bi muy acheteur bi yëpp bëgg nañ loolu muy barke ci li ngay jaay ak barke ci li ngay jënd kiy jaay bëgg na business bi muy def mu barkeel waaye kiy jënd tamit bëgg na li muy jënd mu ànd ak barke yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam di ñu jox ci bu ñu bëggee loolu am barke boobu ci lan la ci ñaari condition kese yonent bi ci xadis boobu nga xam ne ñëw na ci muslim ñëw na ci buxaari mu ne ñu ñaar ñiy jënd maanaam kiy jënd ak kiy jaay ñoom ñaar ñoo ngi ci seeni choix wu exécuté ou pas fii ak séparé woowuñu maanaam boo xasee ba joxe sa alal kiy jël marchandise bi dem jeex na jaay bi léegi nga effecté wu na léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñoom ñaar bu ñu dëggoo ba pare feeñal bépp ayib bu nekk ci li ñu joxe mu ne yàlla daf leen koy barkeelal def ci barke nag mag ñi dañ doon wax ne du jëmm waaye fu mu nekk ñu xam ko mu ne waaye bu ñu naree ñu fen wax lu dul dëgg ci mbir mi am luñ ci nëbb yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yàlla dafay xotti dafay effacer barke bi nekk ci loolu noonu maanaam ma joxe ci misaal rek pour ngeen comprendre ko ci Abu Hanifata Nu'man al-Mirzabani dafa musa am benn marchandise ci bitigam commerçant la woon mu wax xale bi ne ko bu amee kuy jënd si nag ba bëgg marchandise bi nee ko nag marchandise bi dafa am ayiba nangam ak nangam ak nangam xale bi fàtte loolu am ku ñëw jënd si rek mu jaay ko daf ko fàtte ba mu ñëwee rek Abu Hanifa ne ko ana marchandise bi mu ne ko jaay naa ko mu ne mbaar wax nga ko ayiba bi ci nekk mu ne ko déedéet rek mu daw xool waa ji fu mu jaar ba gis waa ji ne ko nga baal ma nag sa marchandise bii ne dafa am ayiba yaa ngi ko jëndee 15000 waaye am 5000 yi 10000 la war a dal ndax dafa am ayiba kooku ne ko yow de ko ragal yàlla nga waaye sax nag alhamdulillah ba sa ragal yàlla bi def na benn fruit bu am solo ñu ne ko mu ne ko lan mu ne ko man 15000 yi ma joxoon xale bi faux billet la waaye comme que da ngaa dëggu nag am indil yooyu noonu faux billet yi ma jox la 10000 yoo xamante ne original la maanaam du faux billet ragal yàlla déjà barke bi ñëw na parce que sinon bu noppi woon rek toog ci dafay perdre xaalisam perdaale marchandise boobu noonu kon nañuy ragal yàlla ci bu ñuy jënd ak bu ñuy jaay yàlla nañu yàlla yokkal barke yow mi bëgg a jàng en ligne mën lire alquran foo mënti nekk ci àdduna bi yëpp mën nga ñoo contacter ci numéro bi ñu jox la information yi ay cours yu efficace tak nga mën lire wala nga jàng sa diine nga xam ko en même temps dañoo yor internat fii ci Thiès képp koo xam ne da nga bëgg a interner sa doom wala pendant les vacances da nga ko bëgg a yóbbu camp de vacances boo xam ne dafay jàng alquran xamaale diineem ba tey ñu ngi lay woo ci daara vacances boobu noonu boo ñu bëggee contacter ba tey ci même numéro boobu noonu par WhatsApp dinañ la jox brochure bi nga xam ne moom mooy wax information yi ci nekk yëpp bu la intéressé soyez les bienvenus yàlla na yàlla defal fatxu defal ñu tawfiq bi jaahi rasulillah inda allah